Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. borom dëkk bi nga xam ne aéroport Diass ba jàmm gën embouteillage bi loolu suñu borom moo ko defal Siteu ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. waaw di wax ne jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di nuyu àdduna di nuyu sumay mbokk di nuyu jàmm gën bloc 16 bi di nuyu suma yaay di nuyu suma famille di nuyu jàmm gën bi nag bloc 16 bi li ko talee Poste Thiaroye ba Fass Mbao Sam-Sam yee di sant waa Lamsar Poste Thiaroye yi ñëpp maa leen di bëggee waa Tëngéej sama 16 sama ville maa leen di bëggee bu baax waaw di wax ne gis naa lépp di nuyu suma xarit Babacar Xuma beneen bi may wax di laa foole séeréer nu wana lay aw séeréer mi gid mam simnam kaxatuna kina le jongwar bo ñojor bo fayako fop mi simna den lande nga gram bi nun ndukor nun nda nun lande nga combat van ke combat nun ref refi combat séeréer ref nun njum cuana nun lande nga nun sumna no yi gid ma jongwar fop waaw di nuyu ñëpp di nuyu journaliste yi yéen ñi nga xam ne dañu bàyyi seen lépp ah boobu léegi ñu ànd liggéey bi kon bu dul dara ñu taxaw nii waxtaan bu dee temps bu ndaw ñu def ko waaw. Siteu mbooloo mi la topp depuis aéroport ba jàmm gën say am di jàmm say xarit say nit ñëpp namoon la. waaw di leen sant rek ñooñu waaw di leen wax ne loolu dafa yàgg loolu dibi mbapat la bañ ma xamee ak moom nag mën naa la ne 2010 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom si arène bi. kon yàgg na trop waaw di wax ne du man yàlla la yàlla waaw loolu yàlla moo ko def si doomu aadama dañ ma jox lu bari rek ma delloo leen luñ moom muy wormaal waaw ku ci nekk lu moom cër bi nga jox ko waaw yëg-yëg bi amul leneen waaw loolu la rek. d'accord ñu gis Siteu bi mu demee di liggéey maa ngi liggéey jarta wax mais dina gis Siteu indaale masse boo xam ne lan moo waral loolu mbër bi ngay am moo toll noonu wala combat royal bi wala da nga préparé pour leneen. waaw xam nga xale laa rek damay liggéey rek xam nga yéen a gis maas mais man dama demul liggéey ba pare làqatu di liggéey lu métti waaw man ku ma gis xam ne dama doon liggéey waaw li mag si di wax naan maa ngi liggéey jarul wax baal ba nit ñi gis la baal leen ba mu sumbeeku ngeen xam ne li may uti dama ko bëgg waaw. nga nekk Amérique am loo waxoon Modou Lo ne ko li nga yor dama koy jël boo ci tegee sa loxo damay dagg jaasi laa indaale ba léegi yaa ngi ci. du Modou Lo kese de li ma moom laa la wax ku ci teg loxo ma dagg sa loxo. lan nga moom. gis-gis la dégg-dégg la gis-gis la dégg-dégg la. Adama Gueye doo ma déglu man ma wax man maay wax. voilà li ma moom laa wax dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo yéen da ngeen jël wax ji laax Mor Lo rek ak ñu dul Mor Lo ñiy bañ. mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal loolu la dëggalaat. dama la ne lamb man maa moom lamb bu doon société maa ko moom da ngeen di déglu lamb maa moom lamb lu mu laaj maa koy def man maay dundal lamb dégg nga lamb aar la waaw te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu. te eggaguñu novembre des na ay ñeenti weer ngeen di wax mel ni suba la eggaguñu de. li ma moom laa wax dama la ne ku ci jege ma dagg sa loxo yéen da ngeen jël wax ji laax Mor Lo rek ak ñu dul Mor Lo ñiy bañ. mu mel ni Siteu dafa am lu mu indaale parce que Siteu dafa nekk Amérique déclaré ne maa ngi ñëw te bu ma ñëwee li ma waxoon laay waxal loolu la dëggalaat. dama la ne lamb man maa moom lamb bu doon société maa ko moom da ngeen di déglu lamb. maa moom lamb lu mu laaj maa koy def man maay dundal lamb dégg nga lamb aar la waaw te saa yu ma ñëwee nag benn bu ci nekk yeewu te eggaguñu novembre des na ay ñeenti weer ngeen di wax mel ni suba la eggaguñu de dañuy soog a tàmbali. ndax xalaat nga Siteu delluwaat Amérique. delluwuma su ma jógee fii nii maa ngi si tarkindaay ñu wax ma fu ñu ma bëgg a dugal ma dugg foofu man falan bi rek laay déglu. lépp kos la kos gu mujj bi. waaw. na gaaw na waaw may leen ma waaye bàyyi leen sa waay waaw. naan nañ ko Casamance warul am ci tey bu fekkoon ne loolu lancé leen ab waa Parcelles ak waa Diamaguène pour ñu ñëw seetaan ñoom ñaar ñu jàkkaarloo
waaw xam nga làmb dañ leen doon jiiñ tuuma rek mais fii la war a setee parce que Modou champion la Siteu champion la te Modou li mu def nii di bëreeg man lii mooy yéene kon man waruma wone lu dul yar ak teggin te man moom laay séntu te ci laay dox ci laay dëgg sama tànk te ku may àndal ci loolu laa lay woo ku ma bëgg si jàmm mais dama la ne làmb man damay làmb lu làmb di laaj loolu laay def dégg nga man noonu laa mel man su ma ñëwee rek nga xam ne làmb ñëw na yaa ngi dégg mais maanaam ñiy wër nag di wax maanaam di wax rek di yàq rek ñu nekk ñu ay yàqkat ñun ay defarkat lañ ñun bu dul làmb nit duñu dégg bu dul làmb nit duñu gis ñun ay mbër lañ te bu ñuy bëri ji képp ku ñuy sent ku ñuy topp bu dee supporter dañ la ne solal lu rafet sangul ba set sol lu rafet ñëw toog kuy mbër dañ la ne lépp lu mu laaj ñëwal bu dee abu ñaase fi ma ko war a joxoon mu dem defal ma ko la ma ko koy wax mu dem def ko bu dee Siteu bay digg géew ba dama koy lijjanti mais alors que gis nga ñuy wax lamb mënul yem ci benn loxo lamb fukki loxo ak ñaar téegu mooy promoteur bi bu ñëwee kii ñëw kële ñëw mu daal di neex mais képp ku yaakaar ne lang gi sa lang la yaa ngi nax sa bopp fii laa yem nag le 7 di jox rendez-vous. dañu gis Ama Baldé Boy Niang teg 16 Guédiawaye. waaw Modou Lô teg 16 Pikine. waaw nga jël 16 teg Parcelles. waaw amaguñ nga fa 3 victoires. waaw cette fois-ci confirmation wala Modou day ñëw jël sa ramal. dama la ne roi des arènes laa la wax mbaxane bi man mbëri yi may wax nii li may tëggaleel mbëri man du ma ci kenn mas ngaa dégg Siteu ku judd rek ñu ne la Siteu turandoo rek nga ci dégg mas nga ko dégg waaw maa ngi nii nag waaw empereur bi empereur. lu sama yoon lan mooy sama yoon si li nga may wax ba beneen yoon la set Siteu wax na ay wax. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.